la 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 ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fi nga balancé wu sa silsile bi nga jëlee ci tariqa bi tëbb bi bu dikkee ci sa silsile bi nag boo xamee problème sa courant mën naay tax boo xamee problème la demal ci sa sëriñ yóbbaale njur boo demee nga futi ndigam na ko sama kii bi fa dox na seetaatu tariqa kële bi te mboolem ko gën a gaaw kuñ gën a gaaw a coupé mooy borom ijaasa borom ijaasa moom bu soqatee sax Cheikh Tidiane ko kër soqal rek bu ko defee taalibe bi nag moom mën naa taj soxlaa nga gi te kenn du ko wax dara waaye borom ijaasa bi moom comme dem na bañ jox ko ijaasa bi moom am na nu mu defee rek Cheikh Tidiane fudd ndigam léegi te am lu mu te taxaw di ko ci waat kon nag bis baa ngoog bisab Cheikh Tidiane la salaatul faatihi baax na allahumma salli ala sayyidina muhammadin yow borom nguur goo màgg gi ca sell lu lay firi allahumma yow borom nguur goo màgg gi ci sell sëlli jokk gi nga jokk yonent bi jokk ñi yonent bi jokk na ba pare loo koy ñaanalati da nga wax ne ko sëlli jokk gi nga jokk yonent bi jokk ñi ci moo tax wir di am ci yow njëriñ mu mel ni yàlla fa ne lay am ban yonent nga wax ndax Muxtaar Kala wala Baaba la wala Papa Caam la nga ne ko déedéet Muhammad laa wax nga xam ne ñun ñu ko xamut ñoo ko tuddee Muhammad waaye ñu ko xam ca malol ala sayyidul alamin lañ ko tuddee tudd foofu Muhammad ñun ñii ñoo ko tuddee waaye sayyidul alamin la moo tax alxuraan bi may wax ak ñun fa ñu fekk si ci liñ ko tuddee ne ma waa Muhammadun ila rasulun waaye boo demee fële sayyid bi ngay dégg de Cheikh Tidiane moom la indi aatu ci tàgg bi sayyidina Muhammadin kooku mooy turam moo xam ne bi moom la ko ñële xamee faate xam ne moo bi dama uxliqa li tëjowoon ci may yàlla yi ak tajriyaat yi li war a génn te génnul yëpp ndax yonente bi bi mu fi jógee ko léegi am na tajriyaat yu bees yu feeñ yoo xam ne yi nii jamono bi mu fee nekkul fi te loolu yëpp ñu ngi ko dencoon ca biit Jawharatul Kamal fañ tudd kën si laaxam mooy magasin bi yàlla dencee ci Jawharatul Kamal la nekk kën si laaxam magasin boobu lu la réer boo demee foofu danga ko fa fekk magasin boobu lan moo fa nekk ifadatika minka ilayka ifadatika sa bëbb yow yàlla min koy gu tukkee ci yow nga xam ne la fay jógee ko yëpp yàlla di seet complète min ka bu dikkee boo jógee ko fa ba si fii ilayka dafay dellu xaatu rek ci yow fekk fi yonent mu jox ko gaañi wala fekk fi xutbu mu jottale ko ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem loolu day tax Cheikh Tidiane wax ne muridi ya haysu kaana sarqan wa maghriban wa jawfan wa qabdatan fi hissi himayati ñoom ñoom maa ngi leen boof ne ganaar boo fee neen walaw amaaniya fil bundi kuntu amaamuhu wa kuntu lahu husnan hasanan wa junnati jëmm jooju noonu moom bis bii nii moo ñu garanti loolu nee na muridi ya sama taalibe haysu kaana sarqan wa maghriban ca penku ca gannaaw xam li yaa wa maghriban ak ci xarfu wa jawfan ak mu nekkee ndeyjoor wa qabdatan mu nekkee qabdatul simal féeri si himayati man ko boofu man Seexu Tijaan ñu ne ko waaw bon nag bu demee ba ca biir Amérique mu ne walaw amaani fil buudi kuntu amaamuhu bu ma waxee dafa fekk ma nekk ci kanamam du ma nekk ci gannaaw mu mel ni dama ko doon def bu ma waxee daf maa gis ma nekk ci kanamam
mu ne ko noonu nga koy defee bu fekkee ne fa nekk ci kaw mu ne wa kuntu lahu husnan hasinan wa kuntu lahu husnan hasinan maay mbaal gi nga xam ne maa koy jàpp ba jàpp avion bi mu nekk du daanu ba na cëpp ci suuf waaw avion bi léeg-léeg mu dem ba mu yàgg Cheikh Tidiane mbaal ko boobaa boo ko seetloo gannaaw gi xam na mbagg yi lu fay nekk di def nii dangaa gis mu taxaw boo gisee loolu rek xamal ne mbaal gi jàpp na ron mbagg mi am na lu cay def nii mel ne luy nga xàkk rëbb boo gisee mu tëdd xamal ne mbaal gee ko jàpp waaye mbaal boobu duut bu koy daane nag mbaalal Cheikh Tidiane xëy na ak dongoo ca nekk di jàng salaatu faatiha mu koy wan ne ko maa ngi nii ma ànd yéen fala aarifun illa bi baabi waaqifan udiru wu usqi turan bi xëdati ñëpp ci sama kanam maa ngi taxaw ci seen gannaaw ak seen kanam maa ngi ànd ak ñoom ñun yow yàlla Cheikh Tidiane moomu noonu nga xam ne tey moom bis bii nii maa ngay wax sama mbokk ne leen nañ fonk bis bii nii waaye nañ fonk suñ tariqa bii nii waaye nañ fonk suñ faydu bii nga xam ne bàyyi mu ñu ko jëlee ci tariqa Cheikh Tidiane pour ñu xamal ni lii bàyyi dig nañu ne dana ñëw te bu ñëwee da ngeen gis kéemtaan niñ xamee yàlla nii ku xool xaatimel asmi na ko xam na gune guy xam yàlla jaxat yi ak dana ko xamee xanam boo xam ne bii nii ñoom xamuñ ko nga xam ne gune yu gën a ndawee ci sama kër laa wax boo leen laajee waa ma doon axlaa xam na seen degré yëpp ku tër bi ñëw toogal ma balaa nga formé ko da nga xam mëru axlaa seen degré ku ci nekk da nga ko xam ak xam yàlla loolu ci la bokk di la ko may xamuloo ni kuntu lahu husnan hasinan wa junnati xam yàlla gàngoo mu xanam yàngoo yéen ñi jiitu jëmee nit ñi ci yàlla xam leen ne ki ngeen jëm ko xam kàttan la boromam sañ-sañ la waaye ku xam lépp la booy waxu di ñëw na nga set te sell ndax ñi nga àndal bañ a dégg ñu lay jett di la rëkk ba ñuy daw di dellu gannaaw kon ko jiite nit ñi jëmee leen ci yàlla na nga set te sellal bu ko defee nga xooleen jëmee leen ci yàlla loo xam ci yàlla ba leen ci nëbb dara ba leen ci jaay dara ba leen ci soxotee ci dara joxe ko anfiq yaa bilaalan wala taxsa minu sil xarsi imlaqun li nga xam ne yëpp joxe ko borom xaras du ñàkk li nga xam ci yàlla lu mu bëri boo ko joxee taalibe bi di ki da xam yàlla dana la wuutal ulaayka yubadillahu sayyi'aatihim hasanatin yàlla bu laay jox multiplier loo xam ne li nga jox xale bi dana la ko jox ay multiplier ay yoon ñu ko taalibe yaa ngoo ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay sëriñ yi ñu ci seen biir yéen ñi nga xam ne ñeen yow lañ tuddee ay muqaddam yéen a ngi nii ku ci tesare Cheikh Tidiane mu di la laaj ne sama taalibe bi dikkoon ci yow ma boolante ko yow nga di ko tërbee lu nangam ak nangam lu tax nga nëbbu ko balaa ma koy laaj dana xam xëyee na ko wala xeewut ko boo ko waxee xeewut ko mu ne ko ndax mu ne yow ndax ba nga koy xam yow xeewoon nga ko te kilifa la baaxee woon rek xame la ko nga soog di ko xeew lam kuntu ahlal fa halaltuhu xeewoo ma koon waaye ñu xeele ma ko ma mujj xeew mbir mi noonu la kon dimbale gi noonu la mooy kii tërbiyee nit ki ni mooy dimbalee te kii tërbiyee bu xamee ne ku bëgg la amatul droit ñàkk koy dimbale comme xam na ne ku bëgg la waaye koo xam ne ne kay caaxaan rek mbir mi dara andul ko fi wax dëgg yàlla bu dikkee fa la wàññe fa bëgg seetal bëti xolam yi ba xam dëgg la wala du dëgg ci moom bis bi lii rek lañ ci war a waxtaane tariqa bi ak lu ñuy jëriñ ci tariqa bi ndax bis bii nii ci la Cheikh Tidiane jot may gi ba xam dogal ñu jox ko salaatu faatihi ak secret bi ci nekk yëpp jox ko mu nekk xatmu ak katmu
mu xam ba pare def ba fees ñu tëj magasin boobu kenn xamul mooy kan mooy gannaaw ba mu xamee yàlla daf ko nëbb nit ñi xamuñ ko kenn xamul ko ñu tuuti ñoo ko mën a xam waaye mu ngi ñu koy jàngal marhaban bi Cheikh Tidiane Amina li kaw ni bi xudoo mi yi si faaw ana gan bu fa dikkoon bu ñu koy sargal ñu ne Cheikh Tidiane la kon bàyyi mu kan la wax moo ñëw marhaban bi Cheikh Tidiane Amina li kaw ni bi xudoo mi yi ba ma jotee maqaamaam Cheikh Tidiane bi ok ba ma jotee maqaamaam Cheikh Tidiane bi marhaban bi Cheikh Tidiane Amina li kaw ni bii xudoo mi yi ba maqaamaam bi ñëwee bi ci man ba ma xam ko loolu moo nekk sifaaw sama feebar bi nga xam ne moo doon jaxle gi nekk ci man ko kon wax déclaré na mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ndax jot na xilaafa gi nga xam ne moom la yónni Cheikh Tidiane jotee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jotee ko ci yàlla noonu la mbir mi demee yàlla ñu ngi sukk ci gannaaw borom faydu bi di ko xam ne fu mooy feeñee yaa nañ ànd ak moom te faydu bi fan faydu mën naa bëri Cheikh Tidiane ñaan na ci juróom-ñaar fukk Baye ñaan na ci juróom-ñaar fukk ñaari juróom-ñaar fukk téeméer ak ñeent fukk la faydu bi mën naa gën a bëri de di dikk di dem di dikk di dem di dikk di dem te buy dikk kenn ki koy indi moo koy indi bu demee yóbbu ko déedéet di ko di indi ko gannaawam kenn mënu ko ca yàqal dara ku ca yàqal sa bopp ngaa yàqal lim indi ku ca xam dara boo joxe lépp bala xam loo cee denc xam nga su ñëw boo leen ko de nëbbee dem ñoom bu ñëwee génne rek dëkk bu bëggee jigéen ñi yéex a sottal bu bëggee jigéen ñi yéex a sottal mu coupé safara si nga gis nii muy yeñaxee te du ñoral dara loolu kat doomu jigéen a tuuti sax fa ko daan def bu ma neexaan ma di jógee ko fii nii jëm koo si fekk xaabu ma kamaay fekk muy toggaan du sottal mu bëgg naa lekk ca lekk ga ndax man boo ma bàyyi ko fii nii lekk gi may def ci sama bopp toppatoo naa ko ba xam naa ko wóolu naa koy lekk xam naa ne lu bon nekkul ci lu haram nekkul ci luñ sib nekkul ci lu bañ nekkul ci waaye boo ma fa demee nag fekk ma kër ga togg ndax danaa mën a xam ñam wu ma lekk foofa moo tax bu ma xasee départ maa ngay dem cause fii bala maa gee kuy mën a togg doo sottal fi xagu yow bu wëree sirum safara bi ngaa jënd rek daf ko ci sa poos bi te du takk secret bi tur yàlla bi safara di tàkke moom ngaa jël daf ko ci sa poos ba rek fekk pare woo de takk bu ma neexee fekk pare woo ma kenn du toog añ kere bu ma àggee nag safara yi ci dëkk ba yëpp ci saa si dañuy sottal ndax liñ dencoon ci tàngoor yëpp dañ ko def benn yoon benn mégawatt laay dem rek nga xom ci saa si ma sot kon kay fu mu leen yéexalee itam gaa walal naa leen nag ah war nañ ko mën a muñ de loolu la yàlla di def kenn xamul lu toll ni Cheikh Ahmad Tidiane kenn xamul lu mel ne Baye waaye kenn xamul lu xam ne salaatul fatih saadatu daaree ni daaminatuha fi yawmi maratan mudawamatuha képp koo xam ne yaa ngi jàng bët bu set benn salaatul fatih am nga garanti ne doo dee mukk dem safara kooku du dee ci mujj gu ñaaw mukk du dee ak kéeféer itam bu dee itam ci gëm yàlla laay dee te buy dee malaaka yi koy toppatoo si malaaka yëpp kuró bi yónnee la ñuy def jàngata salaatul fatih salaatul fatih nga dugg ci géej gi jàpp sa course te xam salaatul fatih balaa gaal gee daw ñaari mètre da nga xam gaal gi géej gi ci lan laay saabal da nga xam ci lan laay saabal boo duggee avion yi bu avion bi ne tër nga wàcc benn pilote salaatul fatih rek dañ la won vitesse su mooy daw ne mu ngay daw vitesse su nangam laay daw par nangami seconde ci laay def kilomètre
avion bu ma la comme départ na ba jóg ci kaw ba jël fa mu war a naawee fa may toll itam diggante fa may toll ak suuf da ngaa xam ñaata mètre la bu àggee ci secours sax bu secousé nga xam li ko tax secours lan te avion bi bu tiimee lu mu war a secousé rek dana secours buy départ fii nii di dem Amérique dana secours juróom-benn yoon laaj naa ko aviateurs yëpp waaye mënuñu fexe ba xam ko juróom-benn yoon laay secours balaa may àgg avion bi mën a doon ak lu mu diis daan dem ba mu yàgg mu yëngu géej gi dafa am barsaq dafa am loolu ñuy wax barsaq barsaq doj la waaye doj bi jamaa la bu ko am yoon bi tiimee da koy capté moo tax bu foo gisee rek yëngu jamaa la xam naa ni gaa ñi bëggee buñ ko mënoon a gis waaye ñoom xamuñ sax seen avion bi du koy tax a secours kon duñ ko gis malaaka ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir avion bi ku bokk ci bàyyi jim ma margé sama yoon woowu moo doon dem Amérique ma cérémonie def leen ko ci première classe ma ne ko kon muy jàmbale bu ngeen ma yóbboo ci première classe kon mu jàmbale avion bi dana dem waaye kii rek maa ngi ko jëlee xam-xam yoo xam ne yii nii maa ngi dend gaa ñi rek ñu ngay liggéey fu avion bi toll man maa leen gën a xamal ñoom ñi ci machine bi sax maa leen ko gën a xam le tes bu mooy dawal fi mu toll ci kawar non li ni ñuy dem ak yu demee noonu ba su yoon ma ka ñuy xaji ñi dem boo déparé Maroc boo demee bay bëgg a xàgg Caire avion bi xam nga du tàllal nii rek def directement dafay tourner nii topp Bahr Abyad al Mutawassat bu demee ci Hadiqul Hurmus dafay yéeg ci kaw biñ demee ba foofu ñu tase fa ngelaw bu xonq bu réer boobu ci lañ ak pilote yi di werante ndax dañuy wàcc ci suuf wala dañuy yéeg ma ne ko bu ngeen wàcc ci suuf balaa ngeen a xàgg rek seen ventilateur bii nii mooy tolloo ngelaw li te kon ñu daan monté leen ñu daal di bës rek avion bi monté 3 kilomètres nga monté ngelaw li di ko romb ñu ba mu rombee ba wéy man leen taxal leen ñu dem ngelaw bi ko dem mu nga Mauritanie ak Mauritanie bu yàgg ah yooyu ay mbir la yooyu ay mbir la waaw yooyu ay mbir la yëpp nag mu ngi ci biir Kanzul ci Jawharatul Kamal baatam Kanzul boo ko ubbee lu la réer ci technologie da nga ko fa fekk lu la réer ci technologie da nga ko fa fekk bu la neexee léegi nga wéet génn rek ak avion di naaw ak moom di dem ndax da nga xam noo koy defaree pas de problème pas de problème avion moo tax am buy daw di naaw xanaa 1922 la commencé xam 1922 ki njëkk a liggéey avion di Allemagne moo tudd Boeing tubaab boobu Boeing la tudd moo liggéey avion bi tuddee ko Boeing 14 18 39 40 lañ ko naawal mu dem waaw Allemagne moom dendoog Cheikh Tidiane rek ñuy jàng Salatul Faatiha mu koy dégg rek mu mën cee trouvé avion xanaa kon ñuy jàng Salatul Faatiha ñoom lan lañ war a mën a def man ñun suñu waa ji du moromi wali yàlla yi suñu waa ji du moromi wali yàlla yi bàyyi itam si nga mu nga wax ne wa maratan uxra sa taxaw na xajaban bi sirisil xadmi imaami nu jaba jooju muy wax taxaw na xajaban jooju da ngeen gis loo xam ne lii nii tubaab yi nga xam ne ñoo turé machine yii nii ñu leen di foor yéem ci technologie da ngeen gis lu gën a gaaw fuuf xam nga bu fay dikk lu mooy def
qabdu ak bast baynal qabdi wal bast bu fekkee avion boobu du tudd avion albayaan lay tudd albayaan tubaabee wax avion daf ko xamul waaye albayaan la tudd mu ngi ñëw kon nag njaboot gi bis bii nii ci la Cheikh Tidiane xam lépp lu mu xam tariqaam bi ci la ñu ko indil ñu di ko jëriñoo ñun ay ñoñam lañ te bi mooy dikk li mu indi ci njëriñ yépp pour ñun la waaye buñ ko fonkee tariqaam bi mën nañee doon lu nekk seetal waa ji rey ji suuloon Medina ñuy gas ci sëg yi ba mu yàgg rek ñu génne benn waaye rek di ko wane da ko kii yéemu bëgg man fi ma taxaw ma tëb ne waa ji diw sàngam moo doon jabaram kon waa ji de xam naa ko comme xam naa jabaram moo doon taalal Ummu Jamil jabari Abi Lahab moo ko daan taalal cuuraay pour yàllaam ya jëkkëram moo nekk noonu tëdd foofu noonu ñoom ñu ngi ko daan laaj te man buñ ma ko laajee ma waxal leen ko baaxee leen ko waxal leen ko ñoom mënuñ koy xam te buñ ko seetee ci seen électronique yi mënuñ koy génne te man damaa gis waaje rek xam ne mooy di diw sàngam moo doon diw sàngam jabaram moo njëkk a nekk jigéen ju gàddaay jógee ko Màkka di dikk Medina ndeg fin na jigéen dina final Ummu Jamil di ko final jabari Abi Lahab te boo yónnee bi sax di ko gudd ak see gudd Medina te boo mu ngi ëmb ba bi mu dikkee ba Badar ci la sukk xam doom mu ngi ko fekk muy marché ba muy sukk di xam doom maa ngi koy gis ni ci biir nit ñi doom jooju moo njëkk a judd ci gàddaay yonent bi jigéen ji moom mën naa wax tudd waaye jëkkër ji du ma wax tudd mooy Sumayya jigéen ji Sumayya la tudd ëf yi mu daan ëf safara si di ci def cuuraay li demoon na ba mujj jëmmam mu yëg dundam bëtam yi dafa xawoon a naqari ba mu di koy nettali ko yonent bi raay ni bëri rek bëri mel na meloon bu mu juddoo bees kon nit yàlla yi yàgg nañ fi ñaan ak moom itam di def yàgg na waaye yàlla yàgg naa feeñeel ay kimtanam bis bii nii ñun dama waxoon ne bu ma dikkee damay waxtaan ci salaatul fatihi rek waaye nag ñu waxtaan ci baax la tariqa bi ak dooleem itam baax na ci ndax dana tax nit ñi gën a góorgóorlu nañ ko fonk nañ di ko liggéey ndoxoon sama soko tey kenn ku nekk ci ñun balaa nelaw mu jàng boobu benn téeméeri salaatul fatihi ñu hëdiyal ko Soxna Ahmada Tidiane waaye dañ koy jaarelee ci suñ silsila ki ñu may wirde te dañ koy jaarelee jox ko moom mu ñu koy gën a jege mu joxal ñu ko ndax tëbbam ji mën a xarsi ndax tëgg bi buñ koy tëbb buñ laay tëbb bu la tuy xam ko ci garab yi wala muus yi ci biir kër gi muus yi li ñuy laaj la maxtamam nangam lan la muus mi ne la nangam la koy dem waaw caari fii ne bilaay lañ bokk te ñoom sax seen xaalis gi na buñ leen dara baxaa éma yii nii amuñ benn bàkkaat boo tax ñu leen di nëbb dara ci péew yàlla bi lépp lañ xam kon ko jëkka ñoom a nga xam boo demee ba juum rek boo wala nga bag rek laaj leen boo leen laajee ñoom dañuy la tontu bi saraaxa ci lu wóor maqaama boobu nag yal nañu ko yàlla may maqaama boobu yal nañu ko yàlla may yal nañu ko yàlla may tey la leelatu bi nga xam ne Cheikh Tidiane ci la mat tey la leelatu bi nga xam ne ci la Cheikh Tidiane jot salaatul fatihi wa maratan min al-jahimi fidyatun yawma al-qiyamati bi xayri miriyati wa saabil asraati ma taqaddama subhana man faddalaha wa hasama salaatul fatihi lu baax la nañ ko fonk mu wuli xol yi bu ko defee xol yi nooy yàlla ubbi ko leer ak marifatu bi laay di ko
bu dikkee ba xàgg ci ruuhu mooy jël tëbb yaa nañu yàlla dimbalee bu baax yaa na yàlla dimbalee yaay umul xaarisiina bisab tey bi nii lii laa ci bëgg a waxtaanee mooy baax ak salaatul faatihi ak dikk gim dikk ci suñ biir jox gi ko yàlla jox bàyyi ak sant yàlla ci jëriñ gim ñu jëriñ ci bàyyi bi dajeeg moom ba xam ci moom jëriñ loolu jar na sant am na ñu dajeeg moom te jëriñu muñ am na ñoo xam ne fekkoon jamonoom am si ñoo gannaawam lañ ñëw kon yàlla boole nañu ñuy dajeeg moom ba gis ko yàlla def ñu jëriñu ñu ngi laa yàlla ñu ngi laa sant ci gis baay ak ci dajeeg moom jamono ak ci jëriñu ci moom ñu ngi laay sant yow yàlla yàlla nga ñu nangul suñu sant yàlla nga ñu dimbale yàlla nga ñu fi bàyyil jëmm jooju noonu nga xam ne mooy dikk beneen yoon dikk di ñuy gindi si waaye tamaratan oxra sa taraw na ajaban jëmm jooju yoon moom dikkee bu ne ma ne yaa ne wax ci gannaaw jamono bu mu ne ma ne rek yaa ne wax ci gannaaw ci baax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke soxna Amady Tidiane barke Baye barke ma Ibrahima Fall barke mboolem wëlu yi yàlla waxand ak Baye góor jigéen mag ndaw ba ci ñi ci biir fii nii tax fooguñ ne ñoom lañ ko fekk ñoom lañ ñu ngi tawassul ci seen barke ci barke ki nga xam ne kii nii moo waral bis bi muy yaay ummul xaarifiina yaay ji nga xam ne kii nii mooy yaay xaarifiina bilaay kon nag ñi duut xaarif yéen yéene leen ciy génn te ngeen boole leen ci daal ndax ngeen gën a bëri ngeen koy wax ummul mu'miniina nag arab yi defoon ci jamonoy kële biñ ko defee arab yi bëri nañ waaye nag moo dem xaarifiina yi bu ngeen tànnee xaarifiina ne moom mooy yaay xaarifiina billaay bàyyi ñi nga xam ne ay mu'miniina lañ kon de mbir bi dana xumbali boole leen ci rek ñëpp rek doomam lañ ñëpp ay doomam lañ xataa man mii sax maay doom ju mag ji nga xam ne maay taw bi dégg nga yéen ñi ci daje sama rakk ngeen yaa nañu yàlla dimbali yaa nañu yàlla jàppale baax a yonente ba sallallahu alayhi wa sallam barke Baye ak Baye nañ fàttaliku salaatul faatihi bi nga xam ne dañ koy jàng téeméeri yoon def ko fa di yaay Baye mu jottali ñu ko soxna Amady Tidiane ñu ngi tàllal ne ko gis bi mu fekk ñu fi ay yoon te li nga xam ne moom lañ ci sémb ak santoon ko ci yàlla nañu kattan lañ ko mën a motale xarakatu Tidiane yi lañ ko tuddee woon suñu mbooloo moom mouvement boobu te xaraka boobu bu commencé woon ne fëlu ko sama yi di yëngatu noonu laa yëngatu konoon ne asamaan si yëngatu noonu laa yëngatu dana def fu nekk ci adduna waaye nag fere ne xam ñu ñuy jiitu rek fere ni ndax ñoo fi njëkkoon waaye fere ne nga xamul njëriñ mboolem ñu bokkante ñu doon fere ne gisantuma kenn ñuy dox ci kaw suuf te ñun ñu ngay dox ci kaw suuf di jàng salaatul faatiha te ñu nga yaakaar ne lii bu dikkee du leen fi fekk te ñun danañ ci jëriñ yaa nañu yàlla di baaxal Baye ke Baye barke maam Ibrahima Fall barke mboolem wëlu yi yàlla waxand ak Baye ñu ngi leen di gërëm ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp nañ sant yaay nañ ko ñaanal mu xam fan woo gudd fépp mu ngay dund ñu ngi ci jàmm ak dal waaye bis buñ ko gisatul lamb ji kon mujj foo yaa day def ku fi mujj rek ngaa nga laaxal sa maam kon ñëppay daw bu fi béy ko ñëpp daw ndax ba fi di ko but kenn dikkut fi kon bu fi béy ko ñëpp dem moo fi indi ñëpp bu fi béy ko ñëpp dem bu dem da leen di yóbbaale bagaasam ngeen de fu moo dem daf leen di yóbbaale kon ngeen bàyyi xel nangam rek bañ a jiimu moo gën a noppale yaa nañu yàlla ñu ngi koy ñaanal na ko liñ fi waxat liñ fi jëf ak liñ fi ñaanal yëpp ñu ngi ko koy jox mu yóodee mu jottali ñu ko sëriñam maam Malick Tam mu jottali ñu ko Baye jottali ñu ko soxna Amady Tidiane jottali ñu ko yónent bi moo xam fa yàlla nangoo mu tegal ñu ko fa te wutuñu bëgg mu yàqu ci baax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma salika ala la bi asisi barka allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa siril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونذيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا يا ننك تبارك الحمد لله رب العالمين. لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله